السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد طلب مني أن أتكلم في موضوع ما، ولما فكرت في الموضوع ما وجدت شيئا أهم من أن نتكلم في أهمية العلم، أهمية طلب العلم. ولا شك أن فيكم من هو أكبر مني سنا وعلما، ولكن قد ابتليت بالكلام، بما أن فوفانا يريد منا الشباب أن نحث، يريد من الشباب أن يحثوا بعضهم بعضا على طلب العلم. لذلك أنا في هذا المكان، ولكن أعتذر إليكم جميعا بما أني أقل منكم سنا وعلما. وأشكر الشيخ بما أنه رحبنا بكل حفاوة. فبسم الله نبدأ. di gërëm bu baax suñu papa Fofana nga xam ne moom moo ñu invité ngir ñu waxtaan ci sujet mu ne ñun ñu tànn thème ñu xalaatee nag li ñu gis ne moom moo lu ëpp solo nga xam ne mën nañ cee waxtaanee ci benn jotaay nga xam ne ñun ñëpp suñ fi génnee dinañ ci mën a jëriñoo, moom mooy xam-xam. ndaxte nit ñi suñu xamee valeur u xam-xam dina leen permettre suñu génnee sujet yi nga xam ne xëy na duñu am jot évoqué ko, lu ci mel ni fiqh wala xadis wala lu mu mënti doon, nit ki dina am courage, dina am détermination pour sàkku xam-xam ci wàllu yooyu noonu. suñu waxee xam-xam nag luñ ciy jublu xëy na moom mooy xam-xamu sharia, ndaxte ñu bëri dañuy jàpp ne saa yi ñu waxee ci xam-xam yëpp lañ ci jublu, waaye xam-xam bu ñuy jublu suñu waxtaan donte dinañ xëy na dinañ laal ci yeneen xam-xam yi, moom mooy xam-xamu sharia. lu tax ñuy wax ci xam-xamu sharia? ndaxte moom moo ëpp solo, ndaxte xam-xam ñi tolloowuñ. insaan yi ñuy dégg nit ne xam-xam yëpp a tolloo, wala bépp xam-xam bu baax la. ndax xam-xam yi nga xam ne am na njëriñ, am na xam-xam yi nga xam ne amul njëriñ. même si suñu mbiri àdduna dañuy seetlu ne ñi nga xam ne dañuy dem université wala dañuy dem école, coefficient yi duñu tolloo. am na xam-xam yi nga xam ne moom la ñu jiital ci yeneen xam-xam. naka noonu xam-xamu diine la chaque ne moom moo ëpp importance yeneen xam-xam yi, ndaxte moom mooy xam-xam bi nga xam ne moo ñuy permettre ñu jaamu suñu borom. Ok, donc il veut que je parle en français, mais j'ai préparé un... Ok, bon, je vais essayer de faire avec les deux, mais j'ai préparé quand même une petite transcription de ce que je vais dire, Inch'Allah. Elle n'est pas complète, mais elle est disponible et j'essaierai de la compléter d'ici demain, Inch'Allah. Mais je vais faire avec les moyens du bord, parce que je pense que ce sera très difficile de passer d'une langue à une autre. ala kulli xaal, dañ doon wax ne xam-xam yi tolloo ñu suñu xoolee suñu mbir àdduna, am na xam-xam yi nga xam ne ñoo ëpp solo yeneen yi. la chaque ne xam-xamu sharia moom mooy xam-xam bu ëpp solo ci jullit, ndaxte suñu boroom comme ni ngeen ko xamee, lu tax mu bind ñu mooy ne dañ ko war a jaamu. niñ ko xamee mooy ne daf ñu ko wax ci alquran, mu ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, bi maana li yuwahidun. lu ñu def ba xam lu ñu fi indi fii ci àdduna mooy ne suñu boroom daf ñoo yónni alquran bi ku ko yónni yonent bi alayhi salaatu wassalaam. gannaaw suñu boroom daf ñoo yónni ay yonent, jox ñu ay téere. loolu day firndeel ne nit ki du nu ko neex lay jaamoo boroomam, waaye nu ko boroomam sante la koy jaamoo. yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu tax suñu boroom yónni ko mooy ngir mu transmettre message bi, waaye tamit mu jàngal ñu nan nañ koy appliquer. maanaam laysat al ibada ala tashahi, innama bil ittiba an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam suñu daan jàngal ay rit lu ci mel ni julli day naan sallu kama ra'aytumuni usalli, aw yaqul xudu anni
manasikakum ma ila dhalik. Donc il m'a été demandé de parler sur un sujet quelconque, et lorsque j'ai réfléchi au sujet le plus important que je pourrais traiter, je n'ai pas vu un sujet plus important que l'importance de la science. Parce que je pense que peut-être que je n'aurais plus l'opportunité de venir ici, je ne sais pas, parce que voilà, on a tous nos petites occupations, mais je me dis qu'en évoquant le sujet de la science, on sortira, Inch'Allah, tous déterminés à apprendre toutes les autres sciences qu'on n'aura pas mentionnées, que ce soit le hadith, le Coran ou autre chose. Et il est évident que les sciences ne se valent pas. On remarque que même dans les universités ou dans les écoles, les matières ne se valent pas. Il y a des matières à plus haut coefficient que d'autres. De la même manière, quand on parle de sciences ici, bien évidemment, on entend les sciences islamiques, même si on va peut-être toucher un peu sur les autres sciences, mais la science la plus importante, il ne fait aucun doute que c'est la science religieuse, al-ilm al-shar'i. Pourquoi? Parce que le but de notre création, justement, tient dans le fait d'adorer Allah subhanahu wa ta'ala. Et Allah subhanahu wa ta'ala a envoyé un messager pour expliquer ce message, ce qui veut dire que il n'appartient pas à quiconque d'adorer Allah comme il le veut, mais comme Allah subhanahu wa ta'ala le veut lui, comme il l'a légiféré. Parce que nous voyons de nos jours des gens dire que le message est clair, on n'a pas besoin d'un messager, ou bien on peut adorer Allah selon notre compréhension du Coran. C'est là quelque chose de fort ridicule dans la mesure où, justement, Allah subhanahu wa ta'ala nous a envoyé un livre, et non un facteur avec le livre, mais quelqu'un pour nous l'expliquer. À savoir son prophète alayhi salatu wassalam, qui, pendant 23 ans, non seulement récitait le Coran, mais aussi l'expliquait aux gens afin qu'ils adorent Allah subhanahu wa ta'ala comme Allah le veut, et non comme nous le voulons. Ce qui fait que la science religieuse prime les autres sciences, c'est le fait que, justement, notre existence est due au fait qu'Allah subhanahu wa ta'ala veut de nous qu'on l'adore. C'est le premier objectif que tout humain doit avoir dans sa vie, c'est le fait d'adorer Allah subhanahu wa ta'ala. Et dans la mesure où notre création, justement, est due au fait que Allah subhanahu wa ta'ala veut de nous que nous l'adorions, il faut savoir comment l'adorer. De ce fait, la science, ce qu'il y a de plus important à savoir, c'est comment adorer Allah subhanahu wa ta'ala. Bien évidemment, les autres sciences ont leur utilité, mais elles ne priment pas la science religieuse. Loolu rek jàpp naa ne war na doy ci nit ki fonk xam-xam, maanaam yow jullit bi xam nga ne sa àllaaxira ci lu mu wekk moom mooy xam sa diine, ndaxte soo xamul sa diine doo xam noo koy pratiquer. Ku xamul nu muy pratiquer diineem mënta jug. suñuy tari tout le temps di julli dañuy naan sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin. Almaghdubi alayhim kama la yakhfa alaykum humul yahud waddallun hum an-nasara. اليهود يعلمون ولا يعملون والنصارى لا يعلمون ويعملون لذلك كلهم ضالون. suñu xoolee suñuy julli dañuy naan ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. al maghdubi alayhim moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy al yahud, an nasara ñoom ñooy ad dallun mooy ñi nga xam ne dañoo réer. lu tax ñu réer mooy ne dañuy jëf waaye duñu xam, te dañuy seetlu suñu dëkk yi lil asaf shadid ne ñu bëri dañuy jëf waaye duñu xam. yenn saa yi nga gis nit di julli def li nga xam ne ci biir julli bi day yàq julleem, imma ay mouvement yu bëri, wala su jullee yenn saa yi mu doon munfarid, moom rek moom mooy julli du tari dara, wala mu def ay mbir yi nga xam ne dafa yàq julleem. loolu lépp lu koy waral moom mooy ñàkk xam wala ñàkk jàng. te la chaque ne suñu réew mi bëri na ay borom xam-xam, waaye day mel ni nit ñi dañ kaa yittewu. te loolu lu ñu constaté la, maanaam ku nga xam ne xëy na da ngay comparer Sénégal ak yeneen dëkk yi da ngay gis ne fii ñu bëri du ñu yittewoo xam-xam, bal sax soo yittewoo xam-xam dañuy jàpp ne loolu lu reelu la, surtout xam-xam bu diine. wala nga gis nit ne la man jànguma arabe français laa jàng,
donc wàllum diine moom xawma ci dara comme si loolu c'est la norme ak nit soo muusee nga xam ne suñu borom li moo tax mu indi la fi normalement balaa ngaa jiital beneen xam-xam ci xam-xam yow yi ngay jàng day fekk sa diine maanaam nga peeg ko nga xam ci li nga xam ne dina doy ngir nga mën a jaamu suñu borom comme ni mu la ko sante waaye dañuy seetlu ne suñu dëkk bi dañuy jàpp ne diine du suñu mbir ñun mbiru àdduna la nga xam duñu yitewoo seen diine nga gis nit di julli xëy na ay 60 ans comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee la yaqbalu llahu minhu salatan waxida maanaam nit mën na julli 60 ans suñu borom du ko nangul benn julli lu tax nee na rubbama yutimmu rukuu wala yutimmu sujud mën na am dafay dina julli matal rukoo bi waaye du matal sujud bi wala matal sujud bi waaye du matal rukoo bi wala yenn saa yi nga gis nit wala yaatu bi la yenn saa yi nga gis ci jàkke yi ay nit nga xam ne xëy na ay muaddin la ñuy doon wala ay imam takbiratul ihram sax dañ ciy def ay erreur yi nga xam ne soo delloo ci téere fiqh yi dañuy naan laa tanaqid masalan nga gis nit ni allahu akbar di ko def pendant ay at nga nasiha ko su mu ne déedéet yooyu yëpp lu koy waral mooy nit ki maanaam da dul jàng ñàkk jàng boobu nag musiba la donc doy na ci xam valeuru xam-xam mooy ne xam-xam diine xam-xamu diine moom mooy tax nit ki mën a dem aljana mooy tax nit ki mën a wàccoog li nga xam ne suñu borom moom la ko sant donc xam-xamu diine mënut a ñàkk obligation la pour ñun ñëpp képp nga xam ne mu kallaf nga obligation nga xam sa diine li nga xam ne moom ngay mën a jaamoo sa borom comme nu mu la ko sante bokk na tamit ci maqaama bi nga xam ne xam-xam am na ko comme ni ko yàlla waxee ci alquran soo leen seetloo bari na ay aay yi nga xam ne suñu borom tagg na ci borom xam-xam yi waaye amul benn aaya ba nga xam ne moom moo gën a féete kaw aaya bu nekk surat ali imran bu yàlla naan shahida allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim soo leen seetloo suñu borom dafa toftale shahada wa toftale ko ak shahada malaika yi ak borom xam-xam ci mbir mi nga xam ne moom moo gën a am importance ci lu nit di seede ci àdduna moom mooy at tawxid shahida allahu annahu la ilaha illa huwa fastashhada allahu subhanahu wa taala al malaika thumma atbaa ulil ilm bi ahammi al mashhudi bi moom mooy al wahdaniya loolu rek doy na ci sharaf ci noblesse pour nit ki xam maqaamay xam-xam am na yeneen aaya yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat donc comme on vient de le dire les sciences ne se valent pas et l'apprentissage des sciences religieuses est une obligation pour tout musulman parce que c'est à travers l'apprentissage des sciences religieuses bien évidemment que l'on parvient à adorer Allah subhanahu wa ta'ala comme il le veut et c'est à travers cette adoration qu'on peut atteindre le salut dans l'au-delà. Donc, c'est une obligation que d'apprendre sa religion. C'est pas un choix. C'est pas quelque chose que l'on laisse à un certain groupe. C'est une obligation pour tout le monde. Bien évidemment, les gens ne sont pas égaux dans l'apprentissage. Mais tout musulman doit faire en sorte d'apprendre de sa religion ce qui lui suffit pour adorer Allah subhanahu wa ta'ala et s'acquitter de ses obligations religieuses. Mais bien évidemment, il y a plusieurs textes qui viennent sur les mérites du savoir et ses bienfaits. Et le plus grand texte, à ma connaissance, sur le sujet, c'est bien évidemment le verset qui se trouve à la sourate 3 du Coran, dans lequel Allah subhanahu wa ta'ala dit « Shahidallahu annahu la ilaha illa hu » Allah atteste qu'il n'y a point de divinité digne d'adoration sinon lui. Et on atteste également les malaïkas, les anges, et les gens de science. C'est-à-dire qu'Allah subhanahu wa ta'ala a fait suivre son attestation à l'attestation des anges, puis à l'attestation des gens de science, sur ce qu'il y a de plus important à attester, c'est-à-dire at-tawhid. On a vu tout à l'heure que Allah subhanahu wa ta'ala nous dit que le but de notre création est son adoration. Et par adoration, il faut entendre le fait de l'unifier, comme nous le dit Ibn Abbas. Cela a été rapporté dans le tafsir d'Al-Baghawi, dans lequel il dit kalimatu al-ibada
chaque fois que vient le terme de al-ibada, في القرآن تفسر بالتوحيد. Chaque fois que vient le terme d'adoration dans le Coran, de façon générale, de façon absolue, cela signifie at-tawhid. Donc, ce qu'il y a de plus important, c'est at-tawhid. Et Allah subhanahu wa ta'ala fait attester les gens de science de la chose la plus importante qui soit. C'est-à-dire at-tawhid. Donc, si on devait mentionner les mérites du savoir, je pense qu'on pourrait se suffire de ces textes. Mais bien évidemment qu'il y a d'autres textes dans lesquels Allah subhanahu wa ta'ala parle du bienfait d'apprendre la religion. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala va certes élever en degrés ceux qui étudient la science, ou bien ceux qui sont doués de science. Et il y a cette citation que je trouve très intéressante qui est attribuée à Ali, radiyallahu anhu, dans laquelle il parle bien évidemment des mérites de la science et de ses bienfaits. Il dit « Yakfi lil'ilmi sharafan anna al-jahila yadda'ihi wa idha nusiba ilayhi yafrah wa huwa laysa min ahli » Si on devait trouver de la noblesse à la science, il suffit de mentionner que le jahil, c'est-à-dire celui qui est ignorant, même s'il sait qu'il est ignorant, il se réjouit quand on lui dit que tu es un savant. Alors qu'il sait au fond de lui que ce n'est pas un savant. Mais justement parce que le savoir a une très grande importance, une très grande noblesse, le al-jahil, celui qui sait en lui, en son fort intérieur qu'il n'est pas un savant, quand on lui dit que tu es un savant, il s'en réjouit, même s'il sait que ce n'est pas un savant. Et il dit « وَيَكْفِي لِلْجَهْلِ قُبْحًا أَنَّ الْجَاهِلَ إِذَا نُسِبَ إِلَيْهِ يَغْضَبُ وَيَتَبَرَّأُ مِنْهُ » Et il suffit justement, si on devait prouver que l'ignorance est une chose très mauvaise ou bien une chose très laide, il suffit de mentionner le fait que al-jahil, c'est-à-dire l'ignorant, lorsqu'on lui dit que tu es un jahil, même s'il sait au fond de lui que c'est un jahil, justement, il s'en offusque. dafa am benn wax ba nga xam ne Ali radiyallahu anhu daf ko wax mooy ne pour wane xam-xam importance moo am mooy ne ki nga xam ne moom mooy al-jahil mooy ki nga xam ne xamul soo ko nee da ngaa xamadi wala xamoo dafay mer donte xam ne ci biiram ci boppam ne moom xamul waaye xam ma ñàkk xam moo ñaawee noonu waaye doy na tamit ci firndeel ne xam-xam dafa am maqaama dafa am dayoo bu rëy mooy ne soo ko waxee ne boroom xam-xam nga donte xam ne ci biiram ne moom du boroom xam-xam da ci kontaan donc tey suñu la neewoon maanaam nga cité xëy na ay texte wala ay mbir yi nga xam ne dina firndeel ne xam-xam lu am solo la loolu rek doy na ci jàpp na te am na yeneen texte yi nga xam ne ñëw na ci buntu bi waaye xëy na duñu am jot bi pour mentionner ko mais képp ku bëgg a dellu ci texte yi nga xam ne dafay wax ci fadlul ilm soo demee ci kutubu sunan yi li ci mel ne Bukhari nga am buntu bi nga xam ne kitabul ilm wala am ay téere yi nga xam ne loolu rek moo ko tax a jóg bokk na ci téere Ibnu Abdil Bar jaamiu ulumi bayna bayaanu jaamiu al-ilmi wa fadlihi bu Ibnu Abdil Bar am nga tamit téere ni ñu koy waxatee Ibnul Qayyim bëri na ay téere yi nga xam ne ñëw na ci buntu bi boroom xam-xam yi en général suñuy jàngale wala xiyatu taalibil ilm bëri na ay téere yi nga xam ne dañ koy bind juste pour wane xam-xam importance ba nga xam ne am na ko al-Muhaddab bu an-Nawawi tamit am na ci benn cheikh bu ci defoon benn résumé may fàtte tur bi mais bëri na ay téere yi nga xam ne ñëw nañ ci buntu boobu noonu la chaque donc xëy na ki nga xam ne dafa soxla li nga xam ne moom moo koy motiver ci mu jàng xam-xam mën na dellu ci loolu wala mu dellu ci siyaar yi li ci mel ne siyar a'lami nubala bu az-Zahabi ndax dañoo nekk ci jamono ji nga xam ne wala ci dëkk yi nga xam ne xëy na xam-xam daf fii tumrank waaye soo nekkee di lire maanaam biographie yi nga xam ne dañ doon sàkku xam-xam ak sacrifice yi nga xam ne dañ ko daan def
loolu dina la motiver ci société bi nga xam ne malheureusement médiocrité moo fi gën a fës loolu tax waykat bi naan fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu maanaam ñu dañuy jéem a niru leen ñi nga xam ne ñoom ñooy borom fadl yi ñoom ñooy ay nit yi nga xam ne réussir nañ seen àdduna ci wàllum xam-xam ci wàllu seen diine ndaxte nit ki lu muy jéem a niru le ki nga xam ne maanaam borom xam-xam la rek loolu rek da koy jàppale moom loolu rek succès la léegi nag ci wàllum diine ci boppam comme ni ngeen ko xamee bëri na ay matières bëri na ay branches xëy na suñ ko doon tënk dañuy naan am na 10 branches dinañ ci ñëw après nit ki léegi su xamee ne dafa war a jàng diineem ci lan la war a tàmbali te yenn saa yi dañuy woo ñi ci ñu jàng seen diine mais duñ leen wax exactement ban curriculum la ñu war a am je pense que je vais résumer juste ce que j'ai dit en français donc on a pu établir que la science est quelque chose de très important et pour ceux qui veulent justement une liste bibliographique ils peuvent se référer à plusieurs livres que j'ai cités, je pense, dans la transcription que j'avais préparée. Parmi les livres, il y a Jami' Bayan al-Ilm wa Fadlih de l'imam Ibn Abd al-Barr, Maliki. Il y a plusieurs livres qui ont été aussi rédigés sur le sujet. Par exemple, le livre de Ibn al-Qayyim, Miftah Dar al-Sa'adah, ou encore retourner aux hagiographies des saints et des savants, comme dans les livres hagiographiques comme Siyar A'lam al-Nubala de l'imam al-Dhahabi. Il y a plusieurs livres qui ont été écrits sur le sujet. Et il y a aussi le livre Hilyat al-Talib al-Ilm. Je pense qu'il y a une maison d'édition qui en a fait la traduction. Et bien évidemment, il y a un savant chez nous, Dr Ahmed, qui est en train de faire qui est en train d'expliquer justement ce livre très précieux. Notre cher aussi Darash Al-Ajami en avait fait une explication qui est disponible sur YouTube. Donc on peut se référer à ces livres justement pour s'imprégner davantage de l'importance de la science afin d'être motivé. Parce que malheureusement, nous sommes dans une société où il est fort malheureux de le constater, mais la médiocrité est en vogue. Et dans une société où malheureusement la plupart des gens ne sont pas intéressés par la science, il est bien de retourner aux livres qui mentionnent les biographies des grands savants qui faisaient des sacrifices énormes justement pour l'apprentissage de la religion. Subhanallah, parfois pour s'assurer de l'authenticité d'un seul hadith, on pouvait trouver un savant qui voyage des distances et des distances juste pour s'assurer, je ne dis pas pour mémoriser un hadith, pour s'assurer de son authenticité. Par exemple, il va voir un savant qui se trouve en Égypte pour lui dire est-ce qu'il est vrai que tu as rapporté tel hadith? Il lui dira oui, il est vrai que je l'ai rapporté, je l'ai pris de tel est-il encore en vie? Oui. Et il se trouve où? En Syrie. Donc il va voyager jusqu'en Syrie juste pour s'assurer justement de l'authenticité d'un seul hadith. Ils étaient prêts à faire tous ces sacrifices. Avec nous, malheureusement, c'est la musiba. Parce qu'on a tout à notre portée, mais malheureusement, on ne peut pas déployer les efforts nécessaires pour apprendre notre religion convenablement. Donc, je pense que le fait de retourner justement à ces livres sera bénéfique pour tout étudiant en sciences. Parce qu'il est toujours bien d'être dans un environnement qui nous motive à apprendre, avoir des amis qui nous motivent à apprendre, etc. Maintenant qu'on a, je l'espère, suffisamment convaincu l'auditoire de l'importance de l'apprentissage de la religion par Allah. Comme vous le savez, dans la religion, il y a plusieurs branches, il y a plusieurs sciences. Elles ne se valent pas non plus. C'est pour cela que Al-Hafidh Al-Hakami, il disait wa bil muhimmi fabda li tudrikahu. Même quand tu apprends les sciences religieuses, sache qu'il y a aussi des priorités. Les sciences ne se valent pas. Par exemple, on va pas débuter l'apprentissage des sciences religieuses avec, je sais pas, ilm al-ilal. On va pas commencer par ça. On va pas commencer non plus par al-jarh wa al-ta'dil. Il y a d'autres sciences qui sont prioritaires, que le musulman doit apprendre avant justement de s'intéresser aux sciences
les plus pointus. Donc comme ni nga ko waxee nit ki soo ko waxee mu jàng diineem faaw nga tegtal ko tamit ban yoon lay jël ci jàng xam-xam bi ak yan xam-xam la war a jiital yenn saa yi nga gis nit wala borom xam-xam yu mag comme ni ngeen ko xamee nga xam ne dañuy takkee ci fiqh wala takkee ci naxu wala ci sarf wala ci science yenn ci science religieuse yi waaye du leen jëriñ lu tax du leen jëriñ ndaxte jànguñu li nga xam ne moom mooy fondement bi mooy al usul loolu tax borom xam ne di naan man xurima al usul xurima al usul te amul leen lu ëpp solo lu nit ki mën a jàng lu dul ak tawxid lu koy firndeel moom mooy ne yonent bi alayhi salaatu salaam bu muy yónni Muaaz lu mu ko wax innaka sawfa ta'ti qawman ahla kitab falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa fi riwaya ila an yuwaxidu allah yonent bi alayhi salaatu salaam bu muy yónni Muaaz ibnu Jabal ci Yemen ci giiru dundam mu ne Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu di nga jànkoonteel aw xeet bi nga xam ne nitu ay nasaraan lañ wala am ay yahud mu ne da doon li nga xam ne ci ngeen leen di njëkk woo moom mooy ñu kennal seen borom wala shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah yàlla suñu boobu moo ñuy wax ci alquran alam tara kayfa daraba allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fi sama borom xam-xam yi dañu naan kalimatan tayyiba foofu lu muy tekki moom mooy la ilaha illa allah mooy ne nit ki yàlla suñu borom day melal mbir mi comme benn garab bi nga xam ne racines yi dañoo enraciné bu baax a baax nga xam ne branches yi dañuy jëm ci kaw asamaan mooy ne su fekkee nit ki fondement am baax na lu ci topp day baax waaye su fekkee nit ki fondement am baaxul pas-pasam baaxul usul yi baaxul lu ci des day bon loolu tax mu ne wa mathalu kalimatin xabitatin ka shajaratin xabitatin ijtussat min fawqi al ardi ma laha min qarar donc di nga gis nit jàng fiq waaye du am tawxid alors que yonent bi alayhi salaatu salaam lu mu njëkk sant Muaaz mu def ko su demee Yaman moom mooy mu woo leen ci ñu kennal yàlla balaa moo ñëw ci julli parce que nee na fa inhum ata'uuka li dhalik aw ajabuka li dhalik fa alimhum anna allaha subhanahu wa taala qad iftarada alayhim 5 salawatin fi al-yawmi wal layla su fekkee topp nañ la ci loolu noonu xamal leen ni yàlla faratal na ci ñoom juróomi julli waaye balaa ngaa ñëw ci juróomi julli yooyu day fekk sa pas-pas mu baax te comme ni ngeen ko xamee shahada du li nga xam ne nit ki da koy wax rek bal lu taxoon mushrikun yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñoo na wax laa ilaha illa allah ndaxte yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon yaa qawmi qulu laa ilaha illa allah tuflihu soo leen waxee laa ilaha illa allah ngeen texee waaye dañoo ne déet dañoo lànk lu tax ndaxte dañoo xam lu muy tekki yenn saa nga gis julli ne laa ilaha illa allah mais xamul lu muy tekki donc laa ilaha illa allah du li nga xam ne dañ koy wax rek waaye dafa am ay ponk am ay shurut ponk yi moom mooy an nafyu wal ithbaat maanaam faaw nga ndaxte laa ilaha illa allah nu muy commencé nafyu la maanaam da ngay weddi faaw nga weddi lépp li nga xam ne nit ki da koy jaamu lu dul yàlla waaye yenn saa yi nga gis nit ne la waaw man nit ki damay maanu si ay pas-pasam même su fekkee dafa waroog lu nga xam ne yàlla ak yonentam moo ko wax loolu lu nga xam ne dafa yeedo foofu ngëm nekk fa yàlla sunu borom wax fa man yakfur bi taagut wa yu'min billah qabla an tu'mina billah la budda an takfura bi taagut la budd munoo ne da ngaa gëm yàlla wala nga gëm laa ilaha illallah kalimatu laa ilaha illallah waaye maanaam doo weddi pas-pasu ñeneen ni wala lu la nit wax nga ne dama ci maam la su fekkee dafay contredire li nga xam ne yàlla daf ko wax dafay contredire nastu sharia la budda an takfur bi هذه الاعتقادات الفاسدة لا بد من الكفر به وأم tamit إثبات maanaam nga seede ne yàlla rek moom moo yelloo ñu jaamu kenn du ñaan ci kudul yàlla kenn du jullit kudul yàlla kenn du sujootal kudul yàlla kenn du rendi pour kudul yàlla kenn du ñaan kudul yàlla nga xam ne moom mooy tawxid et comme ni ñu ko xamee suñu dëkk bi malheureusement tawxid daf fee tumranke lool
يجب علينا أن نتعلم التوحيد وأن نعلم الناس أيضا. donc lu nga xam ne moom mooy lu ëpp solo lu nit ki war a jàng moom mooy ak tawxid. bëri na ay téere yi nga xam ne ñëw na ci bunt bi comme ni ngeen ko xamee bokk na ci téere yi nga xam ne ñooy yu ëpp solo yi nga xam ne borom xam-xam yi dañ koy conseillé tout fois mooy kitaabu tawxid bu Muhammad ibn Abdul Wahhab foofu tawxid al ubudiyya wala al uluhiyya. tawxid dañ koy séparé en général ci ñetti ponk al rububiyya wal uluhiyya wal asmaa wa sifaat. yenn saa yi ñu naan waaw loolu yéen a ko créé mais loolu depuis jamono Abu Hanifa hatta qabla avant même Abu Hanifa taqsim boobu noonu existé woon na mais xëy na problème bu ñu am suñu jamono jii ni mooy ñun dañuy faral di lire kutubu salaf lépp nga ko yenn saa yi da ngay ñëw si ndaxte dëkk yu mel ni suñu dëkk yi am na yenn téere yi nga xam ne soo ko fi waxee nit ñi dañ lay xeeb wala ne lii diw moo ko bind Ibnu Taymiyya moo ko bind wala Muhammad ibn Abdul Wahhab la suñu neexee ñu indi yeneen téere salaf as-sunna bu imam al-Muzani wala sharh i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa bu imam al-Lalaka'i كتاب السنة بو عبد الله بن إمام أحمد بن حنبل وحرب الكرماني برنا أي كتير يا خمني من جدل حتى مقدمة الرسالة ابن أبي زيد القيرواني ينسى ين بروم خم dañuy naan su fekkee da ngeen nekk ci dëkk nga xam ne nit ñi dañoo noonoo yéen ak borom xam-xam ci ahlu sunna da ngeen di xool ñoom xam-xam borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy topp ngeen jàngal leen justement téere yooyu noonu fii ñu ñeen ñi dañuy jàpp ne ibnu abi zaydin al-qayrawani kii la woon ash'ari lakin athbata fi kitabihi anna allaha subhanahu wa ta'ala fawqa arshihi bidhatihi qala bidhatihi wala yaqul bi hadha ash'ariyun donc téere yooyu noonu justement faaw ñu koy jàngale di ko fësal ngir ñin ñi mën a xam justement ak tawhid donc suñu nekkee ci dëkk yi nga xam ne xëy na ñin ñi ak risaala la ñuy gën a jàngale pourquoi pas ñu jàngal leen muqaddima bi wala indi leen yeneen téere Shaafi'i wala maanaam yenn nuqulaat yi nga xam ne ñëw na ci téere comme soo leen xoolee par exemple téere al-Lalaka'i sharh i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa imam yëpp day indi seen ay wax daam lu ko tàmbalee ci saxaaba yi taabi'in yi atba'u taabi'in donc téere yooyu noonu ñun faaw ñu koy jàng surtout ñi nga xam ne dañuy jàng ñu koy waxtee xam-xam waaye ñi nga xam ne xëy na bëgg ñoo xóotal ci mbir moom noonu alal aqal nañ jàng benn téere ci tawhid comme kitaabu tawhid nga xam ne indi na bunt yu bëri daanaka amul bunt bu nga xam ne am na solo lu dul ne indi na ko ci waat ci kudul yàlla maanaam rendi kudul yàlla shirkul akbar shirkul asghar ak yenn saay nit ki naka lay ndaxte yenn saay da ngay gis nit ñëw ne ak li shirkul asghar la donc du ma ci sonal nit ñi wala par exemple alxalif bi ghayrillah shirkul asghar machi la yenn saay da ngay gis yenn ci salaf yi ci buntu shirkul asghar dañuy indi texte yi nga xam ne dafay ñëw ci shirkul akbar li anna al ibra bi umumil lafz la bi xusuusi sabab donc loolu lan mooy permettre justement nit ñi mën a dellu ci ak tawxid moom mooy ñu leen di jàngal téere yooyu noonu yenn saa xëy na dina ci baax nit su fekkee dafa nekk ci bërëb bi nga xam ne dañoo noonoo yenn borom xam-xam yi ngay indi fawaid yi nga xam ne ñoo ngi fa sans pour autant nga cité borom téere bi loolu gis naa ne am na solo bu baax am naa benn xarit pakistanais dafa bañoon parce que ñoom seen dëkk bi malheureusement pas-pasu Maturidi moo fa gën a fës dafa bañoon Muhammad ibn Abdul Wahhab benn jour mu ne ma tey suñu imam daf ñoo jàngal lu am solo ma ne ko mu ne ma daf ñoo jàngal ne nit ki li mu war a njëkk def moom mooy jàng xam-xam su paree mu jëfee ko su paree mu woote ci su paree mu kii mu muñ après mu ne loolu dalil bi kii la suratul asr et cetera bu waxee ba pare ma ne ko xam nga téere bi maanaam li nga wax nii xam nga fu ko jëlee mu ne ma non ma ne ko lii téere usul salaasa la bu ko waxee reetaan ndaxte justement dañ ko jàngaloon mu bañ ko mais finalement xam na ne donc maanaam lu nit ñi di xuppee nit ñi di leen naan waaw téere yi nii faaw ñu war ñu ko jàngale dafay tax nit ñi maanaam dañuy nekk ay lu ma bañ a tudd
mais yenn saa yi da ciy baax ñu ànd ak xikma su fekkee da nga xam ne public bi ngay waxal bi ñu ay nit yi nga xam ne xëy na dañoo bëgg sunna wala dañuy noonoo sunna parce que xamuñu jarul ngay mentionné yenn tur yi wala mën nga jël benn faayda nga def benn naql wala nga wax ci salaf saxaaba yi attabiin et cetera. Lorsque le prophète alayhi salam envoya Mu'adh au Yémen durant l'article de sa vie, il lui dit que tu vas rencontrer un peuple faisant partie des gens du livre. Que soit la première chose à laquelle tu les appelles, le fait d'unifier Allah, ou bien shahadatu an la ilaha illallah. Avant même de mentionner la prière, la zakat, le prophète alayhi salam a mis l'accent sur ce qu'il y a de plus important, comme on l'a vu, at-tawhid, le fait d'unifier Allah subhanahu wa ta'ala. Parce que sans tawhid, le reste, ça ne sert à rien. Comme le dit Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَلِلَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ. Il t'a été révélé, et ceux qui sont venus avant toi, c'est-à-dire les autres prophètes que Allah subhanahu wa ta'ala a mentionnés dans la sourate Al-An'am, que si tu venais à associer à Allah subhanahu wa ta'ala des partenaires, tes œuvres seront vaines, se révèlent plutôt. وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ بَلِ اللَّهَ فَاعْبُدْ وَكُن مِنَ الشَّاكِرِينَ. Donc, ce qu'il y a de plus important à apprendre, car c'est avec l'apprentissage justement de Tawhid que les actes d'adoration que l'on accomplit tous les jours peuvent être valides. Si quelqu'un prie ou bien si quelqu'un étudie le fiqh de fond en comble, ou bien les autres sciences de fond en comble, sans avoir en lui at-tawhid, ça ne nous sert absolument à rien du tout. Et malheureusement, nous sommes, comme vous le savez tous, dans un pays où, malheureusement, l'associationnisme est très répandu. Et parmi les livres qu'on peut recommander par rapport à ce sujet, at-tawhid, il y a un livre qui est un incontournable, Kitab al-Tawhid de Mohammed ibn Abdul Wahhab. Mais il y a d'autres livres, justement, surtout pour ceux qui sont étudiants en sciences et qui veulent enseigner la religion, par exemple, dans des milieux qui parfois sont hostiles. Vous pouvez utiliser, par exemple, les livres de certains savants qui sont considérés par nos gens comme des ash'ari ou bien des références et qui, eux, parlent de tawhid. Par exemple, l'introduction d'Al-Risala, qui est un livre sur le fiqh, mais l'introduction, justement, a été consacrée au tawhid. Parce que, comme vous le savez, dans les livres de fiqh, ils ne traitent pas du tawhid. Parce qu'ils se disent que, justement, la personne a déjà appris le tawhid ainsi que la aqida. On va donc commencer par fiqh al-ibadat wa al-mu'amalat wa ila dhalik. Mais dans sa risala, Ibn Abi Zaydin al-Qayrawani, il a parlé justement d'Aqida dans l'introduction. Et malheureusement, parfois, nous constatons que ceux qui enseignent ici ce livre, ils font exprès de sauter l'introduction. Ou bien parfois, ils vont dénaturer le sens de ses propos et prétendre que c'était un ash'ari, alors qu'il ne l'était pas. Donc, il est bien parfois, justement, d'enseigner ce genre de livre quand on est étudiant en sciences. Évidemment, il y a énormément de livres qui ont été rédigés sur ce sujet. Parmi ces livres, ou bien les livres qui parlent de la aqida, en commençant par les toutes premières générations, il y a Sharh i'tiqad Ahl Sunnati wal Jama'a de l'imam Al-Lalaka'i. Il y a aussi As-Sunnah de l'imam Ahmad, As-Sunnah de l'imam Al-Muzani. Il y a énormément de livres, Ar-Raddu ala al-Zanadiqa wal-Jahmiyya de l'imam Ahmad, parce que en général, les gens se réfèrent aux livres d'Ibn Taymiyyah, etc., mais les mêmes arguments que l'on trouve dans les livres d'Ibn Taymiyyah se trouvent dans les livres de savants qui sont reconnus par tout le monde. Donc parfois, il est plus sage, justement, d'utiliser ces livres contre les gens de l'innovation, ou bien contre les publics qui sont malheureusement parfois très hostiles. Et une anecdote que je peux raconter sur le sujet, j'ai un ami pakistanais et malheureusement au Pakistan, ce qui est plus répandu, c'est le credo Maturidi, pour ceux qui savent. Et il détestait, il avait en aversion Mohammed ibn Abdul Wahhab.
Un jour, il me dit, tu sais, aujourd'hui, on a eu un cours extraordinaire. Notre chef nous a parlé de l'importance de la science et qu'une fois qu'on a appris, il faut absolument pratiquer, ensuite faire la prédication en se basant sur ce qu'on a appris et ensuite être patient. Et je lui dis, tu sais que ce que tu mentionnes se trouve exactement précisément inscrit dans le livre de Mohammed ibn Abdul Wahhab. Il me dit, ah, je savais pas. Et justement, la plupart des gens, ils ne savent pas parce que malheureusement, certains de nos savants ont mauvaise presse parce que les gens aiment bien calomnier. Mais dans un public hostile, je pense qu'il est plus sage parfois de ne pas citer le nom de ces auteurs et de se contenter d'enseigner ce qu'il y a dans ces livres. Parce que c'est ce qui est important. Ce qui est important, c'est le contenu et pas celui qui l'a écrit. Et donc, il faut savoir que justement que At-Tawhid vient avant tout. Parce que on a beau prier, on a beau faire accomplir les actes d'adoration de la vie quotidienne, etc. Sans At-Tawhid, sans le Tawhid, ça ne sert absolument à rien. On connaît plein de savants qui, malheureusement, c'était des érudits sur ce sujet, sur le sujet de la Aqidah, ils s'étaient égarés. Et justement, il y a des savants qui, par exemple, j'aimerais pas citer des savants, mais des savants comme As-Suyuti, malheureusement, qui parfois tombaient dans l'associationnisme. Et ce qui explique cela, c'est que malheureusement, ils ne s'intéressaient pas à ce qu'il y a de plus fondamental. C'est pour cela qu'il faut toujours commencer par ce qu'il y a de plus primordial. C'est pour ça que Al-Hafidh Al-Hakami disait وَبِالْمُهِمِّ الْمُهِمِّ فَابْدَأْ لِتُدْرِكَهُ. Dans les choses importantes, il faut toujours commencer par ce qu'il y a de plus important. Et c'est comme ça justement qu'on atteint la science qui est bénéfique. Une fois que la personne a bien étudié At-Tawhid, et At-Tawhid, ça s'étudie tout le temps. Malheureusement, les gens pensent que un livre, ça se lit une fois ou bien deux fois et puis c'est fini. Non. Les savants comme Ibn Baz, par exemple, tout le temps, ils répétaient exactement le même livre. Kitab al-Tawhid, apparemment, il a été rapporté qu'il l'a lu plus de 100 fois dans sa vie. Sur le salat, parfois, on a l'impression que c'est un livre pour les débutants. De toute façon, moi, je l'ai lu depuis des années, etc. J'ai pas besoin de réviser. Non, justement, ce sont les questions sur lesquelles tu seras interrogé dans ta tombe. Ça sert à rien d'apprendre d'autres sciences si tu n'as pas les bases, ou bien si tu n'as pas de tawhid. Et en général, l'humain, il oublie très vite. Il y a beaucoup de choses qu'on a peut-être apprises dans ces livres et qu'on a oubliées. Donc, il faut absolument tout le temps réviser et ne jamais minimiser at-tawhid. Parce que celui qui minimise at-tawhid, ayad billah, ça veut dire que Shaitan l'a eu. Et justement, la preuve qu'il faut tout le temps étudier at-tawhid, c'est que il y a un hadith qu'on dénomme Sunnah. Qui sait de quel hadith il s'agit? Sunnah. Vous savez, quand on dit Kitab, c'est Al-Fatiha. Sunnah. Il y a un hadith prophétique qu'on dénomme Sunnah. Ouais, hadith Jibril. Et qui sait durant quelle année justement Jibril est venu dans cette assemblée et a interrogé le prophète alayhi salatu wassalam? Les savants disent 1 an avant sa mort. بينما ذات يوم بينما كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Le hadith de Jibril. إذ طلع علينا رجل شديد البياض الثياب شديد السواد الشعر لا يعرفه منا أحد. Le hadith que vous connaissez tous lorsqu'il parle de l'islam, que le prophète alayhi sallam lui dit l'islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, et puis al-iman, al-ihsan, etc. Ce hadith-là, les savants rapportent que lorsque Jibril justement est apparu durant cette assemblée, c'était 1 an avant la mort de Ar-Rasul alayhi sallam. Et comme vous le savez, à la fin du hadith, le prophète alayhi sallam lui dit celui qui était là, c'était Jibril. Ataakum yu'allimukum dinakum. Il est venu pour vous apprendre votre religion. Et pourtant, les sahaba, ils savaient comment prier, comment donner la zakat, puisque c'était 1 an avant la mort du prophète alayhi sallam.
Il y a aussi, donc cela veut dire que at-tawhid c'est très important parce que la première chose que Jibril alayhi salam lui a demandé c'est mal islam. قال له الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة ثم سأله عن الإيمان ثم سأله عن الإحسان وأمارات الساعة كما لا يخفى عليكم. Donc, ces choses-là qu'on considère comme élémentaires, vous voyez que les Sahaba, même à la fin de la vie du prophète, ils les révisaient, parce qu'ils les avaient déjà appris, peut-être parce qu'ils étaient à la Mecque, etc. Il y a aussi Surat Muhammad, qui peut nous dire si c'est une sourate mécoise ou médinoise. C'est une sourate médinoise. Ce qui veut dire que lorsque cette sourate a été révélée, il s'est passé au moins 13 ans après la révélation de l'islam. Et pourtant, dans cette même sourate, Allah dit « Fa'alam annahu la ilaha illallah ». Le prophète qui, lui, justement, a été persécuté à la Mecque pour avoir appris at-tawhid. Et puis, 13 ans après sa prédication, en Médine, on lui dit « Fa'alam annahu la ilaha illallah ». Pour dire que c'est quelque chose que l'on révise tout le temps. On ne s'arrête pas, parce que justement, c'est de ça que dépend notre vie dans l'au-delà. Donc, il convient pas pour le musulman, parfois, d'apprendre d'autres sciences qui sont peut-être nobles, comme le fiqh, le hadith, ou ma ila dhalik, et d'être négligent sur at-tawhid. C'est très important d'apprendre at-tawhid. Et puis, les savants disent que après avoir appris justement at-tawhid, il faut apprendre, si on est majeur ou bien qu'on est responsable maintenant en islam, une fois qu'on a atteint la puberté ou bien qu'on a atteint l'âge où les deux anges inscrivent dans un registre nos bonnes actions et nos mauvaises actions, là, il faut commencer à apprendre les actes d'adoration, surtout la prière. Tout le temps dans les livres de fiqh, on commence par la prière. Kitab al-Tahara, Kitab al-Salah, Kitab al-Zakah, al-Siyam wa ala dhalik. Je remarque que dans les pays africains, et c'est une bonne chose, en général, on s'intéresse d'abord au Coran avant d'apprendre à le faire. C'est une bonne chose quand on n'est pas majeur, mais quand on est majeur, il faut commencer à apprendre la prière. Je pense qu'à l'imam Ahmed, on lui avait posé la question بماذا يبدأ طالب العلم بالقرآن أو بالفقه أو بالعلم. Quand il disait al-ilm, c'était les autres sciences, fiqh, hadith, ma ila dhalik. فقال يبدأ بالعلم. Justement parce que celui qui est majeur, il doit obligatoirement accomplir les actes d'adoration qui lui incombent, comme la prière. Le fait de mémoriser le Coran, ce n'est pas une obligation, même si c'est une bonne chose. Malheureusement, chez nous, parfois on commence par le Coran et on finit par le Coran. C'est-à-dire qu'une fois qu'on a mémorisé le Coran, Inch'Allah, il est devenu un alim. Ou bien parfois tu vois un qari qui récite excellemment, mais une fois qu'il se trompe par exemple dans la prière, il ne sait pas comment la réparer. Et il y avait Ibn Mas'ud qui disait كيف بكم إذا كثر قراؤكم وقل فقهاؤكم. Il viendra un temps où malheureusement il y aura beaucoup de qurra et peu de fuqaha, beaucoup de gens qui récitent le Coran mais qui ne le comprennent pas, qui ne comprennent pas le fiqh, qui ne comprennent pas le hadith, etc. Gis nañ importance bi nga xam ne tawhid am na ko, texte yi bëri na ni ñu wax lépp te jotaay bi xëy na jot bi duñu ko may, mais nit ki tout le temps dafa war a jàng tawhid ndaxte borom xam-xam yu gën a mag yi ñu ci mel ni Ibn Baz dañuy wax ne kitab tawhid par exemple dañ ko doon lire plus de 100 fois ndaxte loolu moom mooy déterminer yawmal qiyaama ba xam nitu àjjana ngay doon wala nitu safara. képp nga xam ne da nga dee ci shirk wal iyaadu billah innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna wa ma'waahu an-naar. képp nga xam ne da nga dee ci shirk suñu borom day maanaam non seulement day neenal sa jëf waaye day araamal ci yow àjjana. donc loolu mooy lu ëpp solo. léegi gannaaw bu nit ki jàngee at tawhid
léegi nag war na jàng yeneen xam-xam yi nga xam ne daf ko aajo nga xam ne dina tax mu mën a wàccoo ak li nga xam ne suñu borom dafa ko sant te lu ëpp solo li nga xam ne moom la suñu borom sant gannaaw ak tawxid moom mooy julli fa inhum ata'uka aw ajabuka lidhalika fa a'limhum anna allah iftarada alayhim 5 salawatin fi al-yawmi wal layla maanaam ñun bu muy wax ak Muaad mu koy yoon mu ne ko nit ñi suñu toppee ci li nga leen woo xamal leen ne suñu borom farataal na ci ñoom juróomi julli nag dafa am ay shurut am ay arkaan am ay waajibaat am ay sunan et cetera dañuy seetlu ne Sénégal ñu bëri macha allah suñuy jàng xam-xam ci alquran la ñuy tàmbalee tant que mokkalu ñu ko duñ jàng beneen xam-xam loolu mën na doon njumte pour ki nga xam ne muskallaf la maanaam commencé nañ ko bindal ay bàkkaar ndax soo xamul nooy jullee mën nga def li nga xam ne day yàq sa julli te boobaa du ne mokkal moom mooy tax maanaam nga am xam-xam ba nga xam ne moom moo lay tax a mën a julli bu baax moo tax nit ki faa moo xam naka lay jullee balaa mooy julli sax faa moo xam surutu julli lu ci mel ne tahaara am na ñu bëri nga xam ne dañoo ëmpale niñ koy defee wala nga gis nit di jàpp def ay erreur yi nga xam ne mën na tax xëy na jàppam baaxul bokk na ci erreur yu gën a répandu yi mooy ne insaay nit ki suy raxas loxoom te yàlla suñu borom bu ñuy wax ni ñuy jàppee daf ñu ne ida kuntum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum léegi faghsilu aydikum loolu ci madahib yu ci ëpp bokk maanaam waajib la alors que raxas bi ngay raxas sa loxo ñetti yoon ci njëlbeen loolu sunna léegi borom xam-xam dañuy naan yàlla bu mu waxee faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn wa arjulakum waxu maanaam gis ngeen suñu borom laa jiitoo ar ras mu def foofu noonu ni koy waxatee jar nga dem si ar rijl donte am na yeneen riwaayaat yi nga xam ne bil kasr walakin nga gis maanaam nu mu toftalee mu ne faghsilu bi moom mooy dellu ci arjul yi maanaam ingéniosité bu nekk ci ordre boobu noonu loolu bokk na ci luy tegtal ne nit ki da nga war a topp ordre boobu noonu ndaxte yoon borom xam-xam yi xam ne nee nañ soo commencé par fii sooy raxas sa loxo nga commencé par sa poignet loolu amul problème ndaxte njëkkoon nga raxas sa loxo ñeen ci axnaaf yi ñoom jàpp ñu ne da ngaa war a topp tartib bi mais tartib bi justement lu tax suñu borom tëggee aaya bi noonu day wane ne ordre bi am na solo moo tax borom xam-xam yu bëri dañuy wax ne par exemple koo xam ne da ngay jàpp moment ba nga raxasee sa kanam ba pare nga ñëw sa loxo nga commencé tàmbali fii sa jàpp baax loolu ku jàngu fépp doo ko xam wala nit yenn saay mu bañ a xam waxtu julli kay ñuy dugg normalement jullit war na même su yorul téléphone même su yorul boussole suñ ko sànnee fenn ci monde bi mu xool jant bi wala mu xool maanaam mu xam exactement fu mu nekk par exemple ci monde bi nga xam ne amatul connexion wala amatul dara mu mën a xam heure julli kañ lay dugg naka lay fekk ni koy waxatee féetewu penku soo nekkee par exemple Sénégal ñu sànni la nga xool nga xam ne par exemple 17 heures yooyu noonu jot na war nga mën a xool jant bi xool sa takkandeer xam maanaam ba xam déjà takkusaan jot na wala ba xam timis jot na wala ba xam tisbaar jot na mën nga sax maanaam war nga sax mën a góorgóorlu ba mën a xam penku sans nit jàppale la ci ndaxte julli moom mooy lu ëpp solo gannaaw taw loolu nooy def ba xam ko moom mooy da ngay jàng fiqh jàng tamit maanaam shurut yi nga xam ne maanaam ñoo nekk ci julli maanaam julli dafa am ay conditions shurut suñ koy waxee mooy li nga xam ne ma yalzamu min adamihi al adam wala yalzamu min wujudihi al wujud mooy li nga xam ne su fi nekkul lépp lu ci topp neen lay doon waaye su fi nekkee tamit tekkiwul ne maanaam leneen li topp na ci masalan nit su jullee avant waxtu yenn saa yi nga gis nit julli 2 minutes avant nee la non de toute façon même chose la wala est-ce que mën naa julli 1 minute avant parce que dama war a dem fenn soo xamul shurut sala doo ko xam donc ay mbir la nga xam ne nit ki faaw jàng ko te malheureusement dañoo nekk ci monde ba nga xam ne nit ñi dañuy tari mais duñu xam lu ñuy tari lu muy tekki te Alquran suñu borom wàcceew ko juste pour ñu koy tari waaye pour ñu xam tamit maani
yadabbaru ayatihi te loolu justement lan moo lay permettre nga xam ko moom mooy nga jàng fiq moo tax gannaaw bu nit ki jàngee al aqida lu ci topp mooy mu jàng al fiq te suñuy xool bor xam-xam yi maanaam da ngay gis ne am na ñetti xam-xam yi nga xam ne ay xam-xam yu fondamental la moom al quran fiq ak xadis yeneen yëpp daanaka ay ulumul aala la ci mel usul fiq ulumul xadis ulumul tafsir an naxu wa sarf wal balaaga yooyu noonu yëpp ak ilmul mufradat yooyu noonu yëpp mooy ulumul aala mooy ay instruments yoo xam ne moom moo lay permettre nga comprendre ñetti xam-xam yu fondamental yi moom mooy fiq hadith ak alquran gannaaw bu nit ki jàngee ak tawxid faa mu jàng ay obligation faa mu xam nu muy nattee asaka faa mu xam nu muy wooree dan moo yàqu koor te dañuy seetlu yenn saay question yi ñu leen nit ñi di posé da lay leer ne maanaam kii su jàngoon benn téere fiq ci àddunaam du la ko posé tout le temps nit ñëw nee la waaw su ma defee lii est-ce que mu julli day yàqu est-ce que fii damay ba'da salaam qabla salaam et cetera wala yenn saa nga wax leen dara sax mu jaaxal leen soo leen ñëwee nee leen qabla salaam ba'da salaam loolu min haythu al afdaliya kese la waaye du mu ne maanaam soo deful qabla salaam sa julli day yàqu foo ma ko woon loolu lépp lu lay jàppal nga xam ko mooy da ngay jàng fiqh sooy jàng fiqh mën nga jël benn madhab ci ñeenti madhab yi nga xam ne borom xam-xam yi servir nañ leen ala marri al-usul wala nga jàng ci cheikh ba nga xam ne mutqin su fekkee maliki nga soo mënee jàng al akhdari wala al ashmawiya wala al risala su fekkee hanbali bidayatul aabid akhsaru mukhtasarat zadul mustaqni et cetera su fekkee shafi'i matn abi shujaa bëri na ay téere yi nga xam ne bind nañ ko ci fiqh donc nit ki war na góorgóorlu ci dundam même su fekkee du sàkku ko xam-xam bu jël benn téere ci fiqh jàng dina ci gis njëriñ bu am solo ndaxte fiqh lu mu lay jàngal moom mooy sa wàllum jaamu yàlla al ibadat wal muamalat ak su paree si sa jaamu yàlla yi ñëw ci muamalat yi su ñëwee ci muamalat yi ñëw ci droit de la famille su ñëwee ci droit de la famille jàngal la droit pénal wala al jinayat fiqh ñeenti kii la ñeenti ponk yu mag la al ibadat suñuy wax ibadat dañ ci jublu moom mooy الطهارة والصلاة والصيام والزكاة والحج وبعضهم يدخل الجهاد nga soo paree ci al ibadat nga dem ci muamalat yi jàngal la naka ngay jëflanteeg nit ñi surtout ci wàllum jënd ak jaay lan nga war a jaay lan nga war ta jaay jaay bi man yenn condition la am et cetera loolu jullit bi faa mu xam ko Omar radiyallahu anhu su ma jumul dañ naan danaan dem ci marché yi pour xool ba xam nit ñi xam nañ ar riba ndaxte ku xamul maanaam ahkaamul bay' waroo jaay faaw nga xam exactement nga jàng ahkaamul bay' nga mën a bañ a daanu ci li nga xam ne moom mooy tax li ngay jaay doon maanaam alal bu lewul wala maanaam am alal bu ñu ciy jëlee mu doon alal bu lewul soo demee ci tamit soo paree ci loolu ñu jàngal la ni koy waxatee an nikah xam wàllum sëy lan mooy say ak lan mooy say yelleef lan mooy ak sa soxna wala sa borom kër ak ay yelleefam soo paree ci loolu ñu jàngal la al jinayat tamit lu am solo la te dañuy faral di dégg yenn saa borom xam-xam yi nee la mën nga jëlee xam-xamu fiqh ci ki nga xam ne pas-pasam daa yàqu waaye loolu wax ju yàqu la ndaxte soo demee ba ci jinaayaat yi ci mel ni baabu ridda foofu dañuy wax képp nga xam ne da nga wax kalimatu kufur léegi sooy wax ak ki nga xam ne moom pas-pasam dafa yàqu àtt na laa jàngal kufur nee la maanaam nit ki lii lay gëm su waxee li nga xam ne nag moom moo sax ci alquran ak sunna loolu kufur lay doon loolu dañ koy faral di seetlu am naa tam benn xarit bu mu jàng muxtasar ñi koy naan kalimatu kufur moom mooy comme soo waxee yàlla suñu borom am na yi melokaan par exemple donc loolu lan mooy jàppale nit ki mu mën cee mucc mooy mu jàng xam-xam ci ki nga xam ne mutqin ki nga xam ne non seulement maîtriser na téere bi waaye tamit borom pas-pas bu baax su nit ki jàngee fiqh war na mën a jàng xadis mokkal xadis benn
waaye tamit jàng ulumul xadis yi nga ko waxee lu ci jublu en mooy ilmul mustalax ak ci mel ne al jarh wa taadil wal ilal te jamono ji ñu nekk dama jàpp ne ulumul xadis déjà fard kifaaya maanaam faa mu am ci umma bi ñi nga xam ne dañuy yittewoo xam-xam boobu noonu te jamono jii nii xaw ma ba xam seetlu ngeen ko mais am na ñuy woowee alquraniyun mooy ñi nga xam ne dañuy naan ñun alquran rek la ñuy jël gëmuñu xadis ndaxte yéen da ngeen di ñëw ngeen ne xadis bi su leen arrangé ngeen ne xadis bi baax na su leen arrangé ngeen ne xadis bi maanaam dafa daif wala et cetera wala wóoru ñu ne yonent bi moo ko wax et cetera léegi yow mi bëgg a woote ci yoonu yàlla wala yow mi nga xam ne da nga bëgg mucc ci subuhaat yi nga xam ne yenn saay al muxaalifun wa nukraniyun moom la ñuy indi faaw nga jàng ilmul xadis nga mën a xam lu tax borom xam-xam yi di naan xadis bi daif la xadis bi saxiix la te bëri na ay téere yi nga xam ne bind nañ ko ci buntu boobu noonu li si mel ne al bayquniya pour débutant yi wala al tadkira fi ulumi al xadis bu ibnul mulaqin cheikh ibn xajar nuxbatul fikar nuzhatu nazar nga xam ne moom mooy charx nuxba muqaddima bu ibnu salah alfiyatu al iraqi alfiyatu suyuti et cetera bëri na ay téere mais comme ni ko suñu machaayix yi di waxee ala al aqal fi kulli fannin yanbaghi an tadrusa thalathata kutub wa an taxfada matnan yu'inuka ala fahmi hadihi al funun fi kulli fan taxfad matnan yu'inuka ala fahmi hada al fan am tout le temps nit ki war nga am au moins benn appréhension ci xam-xam yëpp même su fekkee maanaam doo ko def comme sa spécialisation au moins nga am curiosité intellectuelle ba nga xam ne dina la permettre fu ñu la junju nga mën a xam exactement yenn rudiments ci xam-xam yooyu te ilmul xadis malheureusement ilmu bu ñu délaissé la dañuy gis yenn saa ay duaat yi nga xam ne dañ leen di poser ay questions parce que ñi nga xam ne tàmm nañ gis duaat yi et cetera tànn nañ ànd ak ñoom yenn saa dañ leen ngay gis benn chrétien wala benn ki nga xam ne gëmul l'islam wala ki nga xam ne day noonu l'islam laaj la sa xadis bi nan nga def ba xam ne lu wér la doo ko mën a doo ci mën a xam dara donc nit ki gën maanaam surtout ci jamono ji ñu nekk nga xam ne dafa bëri ay subhaat comme nu ko xadis bi di xadisu Xudayfa ibn al-Yaman di firndele kaana annaasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an il-xayr wa kuntu asaluhu an il-shar maxaafata an yudrikani muy wax ci xadis bi yonent bi alayhi salaam ñu koy wax ne dina am benn jour dinañ dem ba jamono maanaam gannaaw lu baax li bu mu ñëwee maanaam lu bon dina ñëw ba fës te lu bon li su ñëwee lu baaxaat li suy ñëw day ànd ak daxan si kër day mel ni lu am poussière buñ ko laajee lu tax mu ne du'aatun ila abwaabi jahannam man ajabahum qadafuhum ilayha maanaam ñi nga xam ne ay nit la ñuy woote ci safara te jamono ji ñu nekk surtout réseaux sociaux yi ak mondialisation bi ñi nga xam ne dañuy faral di dem bitim réew xam nañ li may wax l'islam ñëpp a koy attaqué subahat yi dañoo bëri ñu bëri ñoo ngi am ay subahat et cetera surtout ñi nga xam ne ñooy dëkk bitim réew xam nañ li may wax l'islam ñëpp a koy attaqué faa mu am ay nit yi nga xam ne nag dañuy taxawal l'islam nekk ci sagar la ñuy woowee brèche la budda an yakuna kullu waxidin minna ala sagrin min thuguri l'islam mu am ñi nga xam ne dañuy liggéey l'islam te loolu jihaad suñ ko waxee maanaam mooy effort amul jihaad bu gën a rëy justement nga mën a jàppale umma bi ci yenn xam-xam yi ndaxte ñu maanaam xam-xam daf fee tumranke ñu bëri soo leen laajee maanaam surtout ci wàllum xadis yi ñi dañuy attaque xadis faaw nit ki xam da mooy shurut sixatil xadis xam mustalahaat yi et cetera xam naa dañuy yem fii def benn pause incha allah barakallahu fikum الله أحسن الله عليك mbokk bi day laaj ci lan mooy définition at tawxid التوحيد moom mooy ifraadu llahi subhanahu bil ibada
fi rububiyatihi wa uluhiyatihi wa asmaihi wa sifaati moom mooy kennal sunu borom ci lépp li nga xam ne moom rek moom moo ko yelloo ci ak rububiya suñ ko waxee moom mooy sunu borom li nga xam ne moom moo ko sàkk wala moom moo koy gérer ndaxte sunu borom dafa wax allahu xaaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil wala su ne alhamdulillahi rabbil alamin moom mooy ne moom moo sàkk asamaan ak suuf loolu moom mooy ar rububiya donc ak boobu noonu suñu borom rek moom moo ko yellool maanaam suñu borom rek la ñuy wax ne moom asamaan ak suuf keneen moomu ko te suñu seetloo ponk boobu noonu da ngeen seetlu ne mushrikiin yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu salaam yàlla day wax ci alquran ci ay bërëb yu bari soo leen laajoon kan moo bind asamaan ak suuf dañ lay wax yàlla la daanaka ponk boobu musallam maanaam ñu ñëpp dëppoo nañ ci xëy na suñu jamono yi li ngay gis nit ne rek diw sàngam moom moo sàkk asamaan ak suuf wala diw sàngam moom moo yor no su jaam yeeg ñoom seen waaye bu yàgg ba moom nit ñi loolu wutewuñ ci woon lu arab yi di naan laa yatanaataxu fiihi kabshaan maanaam ñaari xar duñ ci mbëkkante pour wane ñëpp dañ cey d'accord nga am nag tawxid al uluhiya moo suñ ko waxee moom mooy lépp li nga xam ne moom mooy jaamu yàlla ñu woy ibada lu ci mel ne addu'a والذبح والنذر والاستعانة والاستغاثة lépp li nga xam ne ay jaamu la li nga xam ne l'islam dafa ne lii jaamu yàlla la comme Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni mu waxee addu'a huwa al ibada wala comme ko yàlla waxee ci alquran inna salati wa nusuki wa mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin lépp li nga xam ne sharia dafa ni lii jaamu yàlla la doo ko jox keneen ku dul sunu borom nga am li ñuy woowee tawxid al asma'i wa sifaat moom mooy kennal yàlla ci ay melokaanam ak ay mandargam ci ay turam ak ay mandargam ponk boobu tamit dañuy seetlu ne bëri na ay kuréel yi nga xam ne dañ ci wuute te bëri na ay téere yi nga xam ne tamit bind nañ ko ci comme kitaabu tawxid bu Ibnu Xuzayma wala pour débutants yi dañ leen di conseiller al aqida al wasitiyya ak téere yu bëri ar-raddu ala zanadiqa ak téere salafi surtout soo xoolee ci ponk boobu noonu lañ daan gën a concentré wu tawxidul asmaa wa sifaat mooy sunu boroom rek moom moo méritoo yenn maanaam tur yu màgg yi ak melokaan yu màgg yi maanaam tey sunu boroom su waxee moom mooy al alim moom mooy ki nga xam ne xam na lépp wala moom mooy as-sami' mooy ki nga xam ne day dégg lépp loolu duñ ko saxal kenn ku dul sunu boroom seetlu nañ ne suñu jamono yi yenn saa yi da ngay gis comme ashia dañ ñëw ne yaa ali madad maanaam dañuy toog fu ñu nekk di woo ki nga xam ne jamono moom bu muy dund su nekkoon fële nga ne ko yaa ali du la dégg wala soo ko waxoon sax ci yow sa làkk wala nga woo ko maanaam du ko dégg du xam yow maanaam du xam ne yaa ngi koy woo comme ni ko yàlla waxee in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruna bi shirkikum donc lépp li nga xam ne ay mandarga la nga xam ne suñu borom saxal na ko boppam nga saxal ko su la waxee ne suñu borom su la nee am na loxo nga jàpp ne am na loxo su la nee am na bii mandarga nga jàpp ne lii am na ko comme mandarga tawxidul asmaa wa sifaat ci loolu lay ñu koy waxte ci loolu lay gën a kii wax donc tawxid suñ koy tënk moom mooy nga kennal suñu borom ci xam ne moom moo la sàkk moom rek nañuy jaamu te moom moo am tur yeeg melokaan yu mati ci tënk ñi nga xam ne nag dañoo bëgg ay téere xëy na mën nañ leen jox ay téere ci fànn boobu incha allah barakallahu fik tafadal ya cheikh barakallahu fikum ndaw boo xam ne dafay jàng alquran lu am solo la te dañ ko war a jàngale sax si suñu dëkk yi ndaxte dañuy seetlu ne donte bëgg nañ alquran nuñ koy jàngee déjà sax dafa des tajwid da ngay seetlu ne yu bëri ci yenn saa yi ñu lay jiite am naa benn xam ne soo xoolee Sénégal jàkka yi soo ci amee ñaari jàkka yi nga xam ne imam bi maanaam soo amoon fukki jàkka soo amee ñaari yi nga xam ne imam mën na jàng fatiha loolu sax day ëpp pour wane loolu maanaam nit ñi dañoo sàgganee bu baax alquran tarim bi bëgg nañ ko waaye tarim bi des na donc nit ki da nga war a góorgóorlu ci alquran loolu moom laa shakka fii surtout jàng ilmu tajwid waaye gannaaw ba ngay te maanaam ñun dañuy jàpp ne tout le temps
taarud day am entre xam-xam yi maanaam munoo boole lii ak lii munoo boole alquran ak lii lu américain di naan munoo yëy si ngom ba pare di dox yenn saa yi nit da ngay wax ak moom mu ne la man lii laa jànguma lii moment bi ngay jàng alquran surtout su fekkee mu kallaf nga da nga war a yittewoo di jàng yeneen xam-xam ndaxte suñu borom jox na la xel ba nga xam ne mën nga cee jàngee fiq jàngee ci xadis jàngee ci yeneen xam-xam tout en apprenant le Coran di jàngal alquran mais li ñuy wax tout le temps mooy ki nga xam ne day jàng alquran faaw muy jàng aqida ndaxte alquran bi muy jàng dèjà su fekk dèjà alquran bi moom aqida lay jàngale donc alquran bi ngay jàng soo koy jàng da ngay jàngale pas-pas bi nga xam ne moom mooy tax nga doon jullit léegi ku nga xam ne yàlla wërsëgal na la nga jàng alquran ba pare nga jàng pas-pas comme ni ñu koy waxee da ngay njëkkee ci pas-pas soo jàngee pas-pas ba pare nga jàng alfiq nga xam ne ngay jullee ndaxte gannaaw tawxiid lu ëpp solo li nga xam ne moom la doomu aadama war a jàng moom mooy as-salaa moom mooy li nga xam ne moom la suñu borom di ñu njëkk laaj yawmal qiyaama su baaxee lu ci topp yëpp day baax su bonee lu ci topp lépp du baax moo tax nit ki gannaaw bu mu jàngee alquran su fekkee maanaam jàng na ko bu muy nekk ndaw wala moment bu ñu koy jàng su fekkee xamagul fiq jàngagul fiqu salaa na jàng lépp li nga xam ne farata la ci moom nit ki su fekkee bëggul jàng téere fiq ba jeexal ko au moins lépp li nga xam ne obligation la ci moom muy zakat wala siyam wala lu munti doon wala hajj nga xam exactement yan rite la ci l'islam wax nga peeg ko ndaxte loolu ay obligation la lépp li nga xam ne moyen la bu lay yóbbu ci benn objectif su fekkee objectif boobu noonu lu obligatoire la ci yow faaw nga maanaam lu nekk moyen boobu tamit day doon obligation ci yow loolu tax boroom xam-xam di naan ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibun su fekkee julli obligation la ci yow faaw nga xam ni ngay jullee faaw nga jàng shurutu sola arkanu sola wajibatu sola sunan sola wa ma ila dalik donc nit ki lu mu war a njëkk jàng gannaaw bu mu mokkalee alquran gannaaw bu mu jàngee tawxid moom mooy alfiq léegi su jàngee fiq nag après boroom xam-xam yi ni ñu naan na jàng ulumu tafsir xam lan mooy an nasikh wal mansukh xam lan mooy ay maanaam surat yi nga xam ne ñoom ñooy madani et cetera ak ban taxawaay la jullit di am ci li nga xam ne maanaam moo nekk ci téere ahlul kitaab et cetera ulumu tafsir soo jàngee loolu nga jàng ulumul xadis ak xadis loolu mooy ñetti xam-xam fondamental yi moo am ay ulumul aala suñ ko waxee moom mooy science yi nga xam ne moom mooy servir d'instrument pour comprendre ñetti science fondamentale yi ñu waxoon sànq alquran wal xadis wal fiqh ulumul aala bokk na ci al lugatul arabiyya maanaam langue arabe moom mooy miftaaxul ilm ku jàngul arab dina jafe lool nga dégg téere fiqh arab sunu borom dafa wax wa laqad yassarna al qur'ana li dhikri fa hal min muddakir borom xam-xam yi dañuy naan taysir boobu noonu sunu borom def min haythu al fahm wal amal wa aydan fahmi al lugha maanaam ki nga xam ne da nga bëgg jàng diine lépp li nga xam ne maanaam moyen la bu lay permettre nga comprendre alquran te fiqh bokk na ci li tax nga dégg alquran loolu tamit yàlla dala koy yombal moo tax ñun ñëpp dañoo war a góorgóorlu alal aqal ñu xam dara ci langue arabe nga xam ne suñu ubbee téere yi dinañ ko mën a comprendre am na yeneen xam-xam xëy na yi nga xam ne duñu am jot pour dugg ci mais ulumul aala lu am solo la siyama al lugha mooy langue arabe ndax langue arabe moom moo lay permettre nga comprendre alquran nga comprendre hadith et cetera nga am yeneen xam-xam comme usulul fiqh tamit lu tumranke la ci dëkk bi usulul fiqh moom mooy tax nga mën a comprendre exactement naka la ñuy comprendre alquran ma jox leen benn misaal xëy na dina tax nit ñi gën a mën a am motivation pour jàng usulul fiqh masalan da ngeen di gis madahib bi dañu wute lu bëri falillahi alhamd comme ni ko ñenn ñi di waxee donte xadis boobu noonu wérul waaye dañ koy askane yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu naan ixtilaafu ummati rahma mais loolu xadis boobu dafa daif walakin dëgg la ne jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam ixtilaaf da daan am ak maanaam ci diggante saxaaba yi ci wàllum furu pas ci wàllum aqida ci wàllum furu maanaam yenn saay par exemple bu ñuy joxe tout le temps moom mooy bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee saxaaba yi bu leen julli tàkkusaan lu dul ne egg ngeen ci banu Qurayda benn kii la benn lieu la ba nga xam ne foofu la yenn juif yi di nekk et cetera tant que eggoo leen fii bu leen julli
mu am ñaari groupe ñi nga xam ne dañoo julli parce que dañoo ne waxtu bi jot na te yonent bi alayhi salaatu salaam lu mu bañoon moom moo ñu tardé rek mais yàlla dafa wax inna salata kanat ala al muminina kitaban mawquta donc faaw ñu julli ñeneen ñi nee na déedéet yonent bi dañoo ne alayhi salaatu wasalaam nañu bàyyi ba egg ba pare dooru julli bu ñoom ñëpp eggee buñ ko laajee daf leen ne ñoom ñëpp ñoo ngi ci dëgg pour wane ne ci wàllum furu ci wàllum fiqh suñu boroom dafa yaatal mbir mi ndax tey nit ñi bokkuñu ay situation bokkuñu ay circonstances donc nit ki war na yaatu dënn ci wàllu boobu noonu léegi usulul fiqh lu mu lay permettre nga comprendre parce que dafa am lu ñuy woowee al qawaid al usuliya bokkul ak al qawaid al fiqhiya qawaid al usuliya moom moo lay permettre par exemple nga xam ne al amr suñ la nee par exemple soo xoolee xanaabila yi dañuy naan al amr yaqtadi al fawr maanaam su la yàlla suñu borom santé dara faaw nga def ko ci saasi al amr al mujarrad min al qara'in yaqtadi al fawr ñu jël par exemple aaya bu yàlla di wax wa atimul hajjata wal umrata lillah wa atimul hajja wal umrata lillah ñu gis ne xanaabila yi dañuy naan képp ki nga xam ne am nga imkaaniya am nga possibilité nga dem aji maanaam am nga moyen yajibu alayka fawran an tahaj faaw nga maanaam moment bi ngay am xaalis bi année boobu noonu faaw nga dem aji ji Makka wala nga dem umra su fekkee am nga li ngay demee umra déjà xanaa bi lay dañuy ñoom suma jumul ñoom ñoo wétti ne umra waajib la lu tax ndaxte dañuy naan al amr al mujarrad min al qara'in yaqtadi al wujub ñu ne umra amul lenn li nga xam ne dañuy tegtal ne dafay tegtale ne du obligation te saa yu la suñu borom santé benn mbir saa yoo ko mu ne da nga ko war a def ci saasi malika yi ñoom giseewuñu noonu ak shawafii yi maanaam shafii yi surtout soo leen delloo ci téere usul fiqh shawafii yi dañ leen naan al amr al mujarrad min al qara'in yaqtadi at taraxi maanaam képp nga xam ne yàlla suñu borom daf la laaj dara daf la sant dara su fekkee amul lenn lu lay tegtal ne da nga ko war a def ci saasi boobaa may nañ la yaatal nañ ci buntu boobu noonu moo tax ngay gis yenn saay nit dina am xaalis ñu ne ko du farata nga aji ci at bii nii mais su fekkee Hanbali nga vu que yow ci usul fiqh lee lañ la jàngal année boobu noonu soo ajiwul Makka da ngay bàkkaar année bu ci topp soo ajiwul Makka da ngay bàkkaar alors que Maliki yi gisewuñu noonu donc usulul fiqh soo ko jàngee moom moo lay permettre nga mën a xam lu tax borom xam-xam yi di wute ndaxte kii moom parce que même texte yi la ñu utiliser mais dañ ko dul gisee de la même manière donc xam-xam yooyu noonu day baax nit ki di ko yittewoo mais tout le temps comme ni ñu koy waxee nit ki dafa war a jàng al usul suñu waxee usul moom mooy aqida fiqh ak comme ni ñu ko gisee al quran barakallahu fikum kenn moo amaat question les ablutions woon du moment que le membre qui est, par exemple, déjà, il faut savoir que le fait de se laver les mains au début, c'est une sunna, ce n'est pas une obligation. Dans les ablutions, il y a des obligations et il y a des recommandations. Les recommandations, quand on ne les fait pas, ça n'annule pas les ablutions. Quant aux obligations, quand on ne les fait pas, ça annule les ablutions. Donc, il faut savoir que le fait de se laver les mains durant le début des ablutions, ce n'est pas une obligation. Ce qui est obligatoire dans les ablutions, chez les Hanabila par exemple, c'est le fait de se laver le visage, parce que c'est ce qu'Allah subhanahu wa ta'ala a mentionné dans le Coran. إِذَا قُمْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ. Donc, la première obligation dans les ablutions, c'est le fait de se laver le visage. Il y en a qui disent qu'il faut se rincer la bouche ainsi que le nez. Et qui disent que si tu ne le fais pas, tes ablutions sont invalides. Donc, il est bien de se rincer la bouche et le nez. Donc, le visage d'abord. Ensuite, quand on parle de, comment dire, quand Allah subhanahu wa ta'ala parle du fait de se laver les mains, ce qui est entendu par main dans la langue arabe, c'est du bout des phalanges jusqu'au coude, les coudes inclus. Donc, on se lave le visage en se rinçant la bouche et le nez. Je te parle que des obligations. Là, je mets de côté les recommandations. Donc, le fait de se laver la main du bout des phalanges jusqu'au coude inclus, et aussi le fait justement de se laver la tête en mouillant, pas de se laver la tête, mais d'essuyer la tête en mouillant les mains et en passant comme ça et comme ça. Ensuite, le fait de se laver les pieds.
Maintenant, faut-il le faire une fois ou deux fois ou trois fois? Tout est valide. Parce que le prophète, alayhi salam, parfois, il le faisait une seule fois. Par exemple, si je vois que j'ai que cette quantité d'eau et que je veux faire mes ablutions, là, je peux me contenter de ce qui est obligatoire parce que je sais que je pourrais pas, en faisant les sunan, en faisant les recommandations, utiliser cette petite quantité. Donc, dès lors que le membre qui t'est demandé de laver a été lavé, parce que parfois tu peux laver par exemple ta main et sentir que ton coude n'a pas été lavé, dans ce cas, il est obligatoire de repasser. Donc dès lors que tu t'es lavé un membre une fois et que tu t'es bien lavé le membre, tu peux passer à un autre membre. Donc les obligations, je le rappelle, c'est le visage, les mains, en commençant par les phalanges jusqu'au coude, s'essuyer la tête, en s'essuyant aussi les oreilles, et puis les pieds. Il y a que ça. Maintenant, il y a il y a des sunan. Par exemple, le fait de se laver la main trois fois, le fait de se laver la bouche trois fois, le fait de se laver de se rincer le nez trois fois, etc. Ça, ce sont des recommandations. C'est pour cela qu'il est toujours bien de pouvoir distinguer les obligations des recommandations. Par exemple, dans la prière, beaucoup de gens pensent qu'en ne récitant pas une sourate après la sourate al-Fatiha, la prière n'est pas bonne. Non, c'est une recommandation. Donc, il faut tout le temps essayer de distinguer entre les recommandations et les obligations, ainsi que les piliers. Je pense que lorsqu'on aura le temps d'en parler durant une autre séance, Inch'Allah, on en parlera. C'est compris. Alaykoum salam wa rahmatullah. waaw loolu xam naa faaw ñu jox ko jotaay faaw ñu jël den jotaay ba nga xam ne dañuy tàmmalee ci mbir yi nga xam ne balaa ngaa julli faa mu am lu ci mel ni jàpp jublu penku dindi lépp li nga xam ne moom mooy najaasa lépp li nga xam ne moom mooy sobe ci sa yére wala sa yaram wala fa ngay kiiwee maanaam fa ngay jullee ci place bi ak yan place la nit ki mën a julli ak fan la mënul julli yenn saa da ngay seetlu àjjuma day jot nga gis ku nekk fële foog ne am na àjjuma yooyu yëpp faaw ñu utal ko jotaay ndaxte dafay gudd ñu cité lépp mais nit ki loolu fu ko war a xam xëy na suñu borom suñu yàmbaree incha allah dinañ ñëw ci lan moom mooy al arkaan wal wajibat wa sunan lan mooy différence entre arkaan ak wajibat yooyu noonu yëpp incha allah xam naa benn jour dinañ ko jox jotaay maanaam jotam comme ça ñu ñëw ci nga xam ne képp nga xam ne di nga ko jaar incha allah sa wàllum julli du ma ne doo ci laajati kenn leen waaye di nga ci xam lu bëri incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah. asalaamaaleykum. damay laaj mooy nit ki nga xamante ni day askanale boppam ci islam te ànd ak loolu mu bàyyi jàng bi nga xamante ne sunna si diine bi nga xam ne fondement bi bañ ko jàng bañ ko jëfee ndax kooku day des si diine bi kon. waaw loolu la ñuy woowee al i'raad bokk na ci li ñuy cité ci nawaqidul islam moom mooy ki nga xam ne mu'rid maanaam diineem yoonam nekku ci wa man azlamu mimman comme ni ko yaa waxee ci surat sajda wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbihi thumma a'rada anha inna min al mujrimina muntaqimun maanaam kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne suñ ko waxee aaya boroomam yi moom yoonam nekku ci yàlla ne inna min al mujrimin foofu mujrimin lu muy tekk moom mooy yéeféer muntaqimun maanaam dinañ venger wu dinañ fayu ci ñi nga xam ne ñoom ñooy yéeféer mooy ne nit ki su fekkee wàllum diineem jox ko yitte wala iyaadu billah du julli comme ni ngeen ko xamee képp nga xam ne da nga ne julli du farat ci yow yéeféer nga borom xam-xam ni ñuy wuute ki nga xam ne moom jàpp na ne farata la waaye du julli est-ce que jullit la wala du jullit jumhur suñu jamono maanaam lu ëpp ci borom xam-xam dañuy naan jullit la waaye teewul ñoom dañuy naan kooku atteem mooy dañ koy faat dañ koy may ñett bés soo julliwul ñu faat la soo demee ci Xanaabila yi dañuy naan soo tegee lay ñaari julli yi nga xam ne dañoo toftaloo ci lu amul ci li nga xam ne amoo ci benn excuse par exemple ngay seetaan football waxtu julli jot tisbaar nga seetaan ba tàkkusaan jot nga ne non beneen match da amaat damay xaar ba biy jeex nga dugg ba timis di waaj a jot nga xam ne foofu mënatoo fa julli ñaari julli mais moment boobu noonu maanaam yow génn nga ci diine ndaxte joxoo sa diine maanaam yitte suñu borom nee la ñu leen naan hayya ala salaa nga ne déedéet man damay seetaan football
ki nga xam ne yittewoo sa diine jéemoo xam lu mu nga daanu par exemple da ngay gis suñu dëkk bi shirk daf fee bokkaale yàlla daf fee tasaaroo borom xam-xam yi dañuy wute ci ki nga xam ne dafa tàbbi ci shirkul akbar maanaam shirk bu nga xam ne moom mooy shirk bu mag ak shirkul akbar ci tàbbi est-ce que da ngay génn ci diine borom xam-xam yi dañ ciy wute am na ñoo xam ne nee nañ yu'dhar bil jahl maanaam kooku dañ koy jéggal na te xamul am na ñi nga xam ne nee nañ su fekkee da nga nekk ci dëkk ba nga xam ne dañuy jàngale diine nga tàbbi ci ashirkul akbar da ngay génn ci diine parce que yow yittewoo sa diine maanaam am nga moyen pour xam sa diine waaye xamoo ko donc soo tàbbee ci erreur bi nga xam ne da lay génne ci diine da ngay génn ci diine bi ki nga xam ne du julli wala joxul diineem akam kooku dañuy naan day génn ci diine bi parce que amul benn excuse waaye ki nga xam ne dafa nekk par exemple ci désert bi wala ki nga xam ne amul moyen yu muy kiiwee wala dafa ab tuubeen la am na ay mbir yi nga xam ne xam ko ci diineem te malheureusement amul ñu koy jàngal kooku mën nañ ko jox excuse mais ki nga xam ne moom yittewul diineem wala du def ay du julli xamul tawxiid wala yenn saa yi mu tàbbi ci shirk parce que yoonam nekk ci du jàng kooku borom xam-xam yi dañuy naan su fekkee dafa nekk ci dëkk ba nga xam ne nit ñi dañ fay jàngale xam-xam te moom deful effort amul benn excuse pour jàng boobaa day génn ci diine bi wal iyaadu billah aleykum salaam mokkal comme ni ko alxaafid alxakami di waxee fala yumillannaka ma takarrara laallahu yaxlu ida taqarrara mokkal boroom xam-xam yi même sax ci science dañuy joxe ñaari astuce pour nit ki di mokkal ñaari astuce yooyu moom la ñuy woowee space time repetition ak ni koy wax active recall maanaam nit ki xaafid alxakami benn boroom xam-xam bu mag la suñ jamono yii nii dafa ne nit ki lu muy répété bu mu ko ennuyé ndaxte bés dina ñëw dina neex lool ndaxte dina dugg ci moom alquran suñu borom daf ko yombal mooy lu gën a yomb mokkal balaa nga cee xam dara nga bëgg a mokkal matan bu ndaw yenn saa nga gis benn borom xam bind téere bu ndaw mais day jafe nga mokkal ko mais alquran suñu borom daf ko yombal wala qad yassarna alqurana li dikri fa hal min muddakir donc alquran suñu borom képp ki nga xam ne déjà lu ñu lay njëkk conseil moom mooy addu'a wallahi addu'a moom mooy maanaam li nga xam ne moom moo la mën a gën a jàppale ci sa bépp mbir lépp li nga xam ne da nga ci am jafe-jafe tout le temps del ñaan suñu borom mu yombalal la ko loolu benn ñaareel bi nit ki dafa war a bëri lu muy def ay istighfar yenn saa yi yenn jafe-jafe yu koy indi moom mooy nit ki ay bàkkaar yu muy def donc al istighfar ñaan suñu borom mu la koy yombalal gannaaw loolu nag nga jël nga def bazlul asbab maanaam nga déployer ay sacrifice nga jéem a xool naka ngay def pour mokkal ñaari mbir la par exemple tey nit su fekkee dafa bëgg mokkal benn mbir ñaari mbir yi lañ koy sant del bëri li ngay répété déjà da ngay wàññi li ngay mokkal qallilil miqdar maanaam da ngay wàññi li ngay su fekkee par exemple da nga am problème mokkal page wàññi ko nga def ko xaaj nu ma sama ustaas di wax di ma naan ihfaz xarf wa raji alf maanaam mokkalal xarf mokkalal lu ndaw waaye bëri li nga koy répété par exemple su fekkee da nga gis ne da nga am difficulté mokkal 5 lignes donc mokkalal 2 wala 3 lignes bëri li nga koy répété te soo koy répété bul ko répété ci benn jotaay da ngay gis yenn saa nit day toog répété benn mbir 100 fois dem ñëwaat fàtte ko loolu lu koy waral mooy ne répétition bu bëri soo ko defee sa cerveau day xam li nga bëgg day xam ne lii nga bëgg répété donc loolu da koy jàpp ci benn jamono rek mais day jafe ci moom mu téye ko donc da koy fàtte parce que da nga ko sonal léegi yow lii nga bëggoon ci moom jox na la ko mais soo paree moom ci loolu nga demaat nga ñëwaat moom loolu sànni na ko donc nan ngay def ba mbir mi nga téye ko mooy ne da ngay par exemple su fekkee da nga bëgg a mokkal page mën nga jël juróomu julli yi nga ne moom mooy moment yi nga xam ne ci lay réviser donc gannaaw bu ma jullee subax ba pare lu may def gannaaw bu ma jullee fajar ba pare lu may def damay répéter lu ma bëgg mokkal 10 fois wala 20 fois ça dépend nga répété waat ko ay booru 10 heures yooyu noonu comme ça mu duggaat nga répété waat ko gannaaw bu
tisbaar jotee nga defaat noonu ak moom tàkkusaan balaa gee di nga gis ne mokkal nga ko ba mu mokk rumm. léegi nag erreur bu ñu bëri di def sama yaay di ko def mooy ne yenn saa yi day yomb nga mokkal waaye da ngay toog lu yàgg doo def murajaa wala da ngay jël leneen nga mokkal ko fàtte li nga xam ne moom nga kii woon yenn saa yi borom xam-xam dañuy naan mokkal moo gën a yomb téye ndaxte téye sur la longue durée la donc soo mokkalee dara par exemple si suba si faa nga répété waat ko def noonu ak moom ba nga xam ne day mel ni fatiha ci yow donc tout le temps nit ki ñaar lañ koy sant mooy mu bëri lu muy répété ak mu koy espacé sur le temps su fekkee premier jour bu mu koy mokkal la mooy ëpp lu mu koy répété deuxième jour su fekkoon daf ko répété 100 fois ci journée bi deuxième jour par exemple 75 fois troisième jour 50 fois et cetera soo leen xoolee mutuunu taalibil ilm bu Abdul Muhsin al Qasim am na benn introduction bi justement dafay joxe foofu benn technique de mémorisation soo ci delloo incha allah di nga gis détaillé na bu baax lu ma wax fii. exactement. barakallahu fiik terme sunna suñ ko waxee suivant domaine bu ñuy wax dafay différer loolu la ñuy wax istilah même soo leen xoolee terminologie soo leen di jàng yenn saa yi am na ñi nga xam ne xëy na ay ingénieur lañ suñu jàng benn domaine terme bu ñu utiliser luñ ci jublu ak ñeneen yi luñ ci jublu du bokk sooy jàng droit nga utiliser benn terme nit ñi dañuy jàpp ne terme boobu noonu lii lay tekk fekk yow jubluwoo ci waloon loolu jàpp naa ne képp ku jàng benn xam-xam ci xam-xam àdduna yi di nga gis ne am na yenn terme yi nga xam ne da ngeen koy utiliser mais li ngeen ciy jublu ak ñeneen ñi luñ ciy jublu du bokk xam-xam yi naka noonu sunna suñ ko waxee ci fiqh mooy li nga xam ne soo ko deful du yàq sa julli par exemple su fekkee ci fiqh la fiqhu sala nga ne lii sunna la par exemple qiraatu suratin min as-suwar sunna wala nga soo waxee subhaana rabbiyal azim benn yoon reste bi loo ci yokk sunna la maanaam loolu du obligation ci yow loolu ci fiqh la soo demee ci aqida foofu sunna lu mu fay teg moom mooy pas-pas yenn saa da ngay gis nit di jàng usul sunna bu imam ahmad mu ne walaysa fi sunnati qiyaas ñoom ñu jàpp ne maanaam sunna amul qiyaas maanaam waroo utiliser xadiis yonent bi alayhi salaam pour def qiyaas fekk foofu sunna lu mu ci jublu moom mooy aqida foofu sa xel du sa xel ngay utiliser pour xam lan mooy sunna donc sunna luñ ci jublu ça dépend ci xam-xam bi su fekkee maanaam aqida la sunna luñ ci jublu moom mooy sunna yonent bi nga xam ne da nga ko war a topp soo ko topp doo doon jullit bal sax ci fiqh suñ nee lii sunna la boroom xam-xam yi dañuy nettali ne imam Malik daa am kenn ku ko laajoon mu ne ko est-ce que mën nga ma wax ci julli li nga xam ne moom rek lay doyloo reste bi sunna bi sama yoon nekk si mu ne loolu zindiq moo koy def mooy ko xam ne daanaka naafiq bi mooy ne suñu la nee lii sunna la tekkiwul ne dañ koy bàyyi même su fekkee am obligation def ko loolu benn la ñaareel bi mooy suñu la nee lii sunna la di jéemal a xool yow domaine bi nga xam ne ci la ñuy wax lan lañ ci jublu ndaxte sunna suñ koy waxee ci xadis wala ci fiqh wala ci aqida bokkuñu maanaa su fekkee dañ koy wax par exemple ci xadis sunna yonent bi lañ ci jublu moom mooy ay waxam ay jëfam ak ay taqriraatam ay approbation tacite et cetera donc loolu moo tax nit ki war a jàng xam-xam mën a ràññee doon xam-xam yi suñu waxee sunna luñ ciy jublu waaw kon xam naa ñu mel ko fi incha allah hada ma tayassara li subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa allah nastaghfiruhu wa natubu ilayhi di leen jaajëfal bu baax ci yaatal ba ngeen ñu yaatal ak suñu papa Fofana di ñaan suñu borom comme num ñu boolee fii nii ci jàkkam fi baytin min buyutihi an yajma'ana fil janna ikhwanan ala sururin mutaqabilin barakallahu fikum sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad